فزت بزرف الحسنة ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. إن الذين يدركي njagam gaaya bay daa laxal seeta añ ku xam gaayi dul bay fu ñuy lekke kon njagam gaaya bay daa laxal seeta añ ku xam gaayi dul bay fu ñuy lekke kon njagam gaaya bay daa laxal seeta añ ku xam gaayi dul bay fu ñuy lekke kon bu fekkee ne yow Bamba may nga yor ñi gën rekk a ci jot na ngay def ñi bon bu fekkee ñi baaxay amas laf ci yow ñi baaxul lu ñi am ci yow mi fi gën te yaa yor cërub gaa yi baax ak yi bon faral jox ma jox ñépp jox ñi fi man du la fa tax nu jugu ñëw ci yow kat lu dul sa yërmaane lan seenunul danga bay ba xëy dàgga say dàgga yow nu ñëw war la nag kàpp def say sëgën te noo ngi di yalwaana kay wut si yow wér ak mucc ak barke ak gudd fan te boo nee balaa kenn am lëf ci man dafay mel ne man bul yaboo ñibbi kon te boo nee balaa kenn am lëf ci man dafay mel ne man bul yaboo ñibbi kon nda yow doomi nit dootu mel nii nga mel te giñ naa ne wax ji sore naa ki fen waxal na ci mbas mi sa nit ñaa ngi jeex te nul ñépp yow bootinoo yàlla tin te nit ñépp a ngi yox yoxee kay ragal jugal ramm baa gami dem nit ñi bon bu ab sàmm ne jël lu jur gépp jeex bu jur gépp jeexee lu muy sàmm kon ba nuy dëddu kër baaya kay ndey di ñëw wut ak mucca tax baa lu nuy wut si kon saxaaruk ngërëm gaa ngi nii tey fi nun ku bëggul lu dul dem na juku ñaani paas saxaaruk ngërëm gaa ngi nii tey fi nun ku bëggul lu dul dem na juku ñaani paas te mboolem ku duggul bu deqee ba way ngëru sonn am gàjjanan ñaani paas di sàggan ba muy deqi ngay juku di dox te doo yegg lii ay lanan ñaani paas di yuuxoo ka waa gaaju muy daw di wey du taarub mu kallaf jugal ñaani paas cofeel ak rafet njortu ak wóolu mbir ku fopp yett yi jox ko am ngën gi paas cofeel ak rafet njortu ak wóolu mbir ku fopp yett yi jox ko am ngën gi paas xoluk jur ak ko aw ndigal faw nag joxub sang waatal ne doo ñàkk paas ma far wax la nag luy saxaaruk ngërëm ba dootoo ko réere te doo réere paas ma far wax la nag luy saxaaruk ngërëm ba dootoo ko réere te doo réere paas saxaaruk ngërëm moo di tey Bamba mi ni jas nag sa mbir jox ko looloo di paas saxaaruk ngërëm moo di tey Bamba mi ni jas nag sa mbir jox ko looloo di paas te Bamba ngi nii nag di yabu aw nitam ndegam bëgg nga dem jugal jox ko paas te Bamba ngi nii nag di yabu aw nitam ndegam bëgg nga dem jugal jox ko paas ku lay way du rus yow ku lay way du bon ku lay jomba way leeg mu xëy mel ne mbaam ku lay way du rus yow ku lay way du bon ku lay jomba way leeg mu xëy mel ne mbaam sëriñ boo fi dégg ak sëriñ boo fi gis sëriñ Bamba mooy seen sëriñ moo ko man sëriñ boo fi dégg ak sëriñ boo fi gis sëriñ Bamba mooy seen sëriñ moo ko man sëriñ seedi gar seetu Bambay machine sëriñ bum yamal mbir si duniyaa amul sëriñ see përëm mooy ngalam moo taxit sëriñ bum yamal mbir si duniyaa amul sëriñ see përëm mooy ngalam moo taxit sëriñ bum yamal mbir si duniyaa amul defal saa digg ak yow mu mel nepp machine bu deeful bayee kii mbiram ak sagoom boroomam da kay foona kay diw di yër akay teg sa kaw def ma ni yaa karim te moo xam solos nit te aatan mbiram te xam baatinam nit te xam mbooti xol
te moo xam solo nit te atan mbiram te xam baatinam nit te xam mbooti xol na xam Bamba yaa jar di sonnal ba dee lu dul juku liggéeyal la xaw naa xaraam na xam Bamba yaa jar di sonnal ba dee lu dul juku liggéeyal la xaw naa xaraam te fas naa la yéene liggéeyal asal liggéeyub ngërëm nak bu duy gépp yéem ku dul yow yoowul liggéeyub ngërëm te kat maa la wax li yëgal loolu daam ku dul yow yoowul liggéeyub ngërëm te kat maa la wax li yëgal loolu daam yàlla yow mi man li la ñor muntaqal basiiri na wér gudd fan te mucc ci lor jàmm dal ko dal ña ko war yàlla yow mi man li la ñor muntaqal basiiri na wér gudd fan te mucc ci lor jàmm dal ko dal ña ko war yàlla yow mi man li la ñor muntaqal basiiri na wér gudd fan te mucc ci lor jàmm dal ko dal ña ko war muntaqa doonay maamam yor na tey saxaar gi nu war yor na tey ay gi yàlla na reggal ñi fi xiif duyal ñi fi mar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonnel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhanactu TV te nga bës cloche bii.